Quincaillerie industrielle Dieng et frères moo leen di may Hadissoul yawmi fii ci Dahira Nourou bismillah barke borom Tuba an abi hurayrata radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallama qaal charru taamul wali yumnauha man yatiha wa yad'a ilayha man yabaha wa man lam yujib ad-da'wa faqad asa allaha wa rasulah rawahu muslim. Abu Hurayra yàlla na yàlla dolli ci moom ngërëm jële na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi wax ne charru taami li yées ci ñam yi taamul walima mooy ñamu céet yumnawa man yatiha das koy tere di ko xañ ña nga xam ni danañu ko dikkal wa yudaa ilayha te deefi woo nag jëme ci ñamu cër woowee man yabaha ña nga xam ne dees na ko lànk wala dees na bañ di ca ñëw man lam yajibi daawata koo xam ni wuyuwul ab woote faqad ansa allahu wala faqad ansa allaha wa rasula mooy na yàlla ak ab yonenteem mu ne ñamu ceet mbokk yi yonente bi dafa wax ne dafay ñam woo xam ne moo yées ci ñam yi la ko waral mooy des ci woo ña nga xam ne maanaam ay borom mi barke lañ nga xam ne ñoom maanaam la nekk ca ñam moo lépp jeexalu leen ajo woowuñ ko yitte woowuñ ko ndax saa suñ ko yitte woo rek mën nañoo dem wuti ko ndax am nañ ko waaye ñam woo des koy xañ ña nga xam ne dañuy ñëw di ko wuyu si te mooy ña nga xam ne ñu ñàkk lañu nga xam ne ñamu ndawal wala yu mel noonu da leen a jafe lool waaye bu ñëwee ci xew yi dañ leen di xañ ñam yooyu loolu moo tax mu nekk loo xam ne li yées la ndax ña ko ajowul rek lañ cay woo waaye ña nga xam ne ajowoo nañu ko des leen koy xañ looloo tax nag mbokk yi koo xam ne maanaam yaa ngay woote ca ñamu xew woowee di ca woo ña nga xam ne ay borom barke lan na nga bàyyi xel ne maanaam ñam yooyu ñam yu yées la muy ñami céet wala weneen xew woo xam ne sax du ak céet waaw nga xam ne day nekk xeeti ñam yoo xam ne rek yu riis la yoo xam ne maanaam ña am muy ña woomal borom barke yi rek nga cay woo ngir ñu wuy si la ca waaw waaye ña nga xam ne maanaam aajo woon nañ ñam yooyee ba ñëw ci xew yi daanaka ñoom duñ ca mën a jote waaw loolee moom yelul waaye kun wooy dangaa war a wuy ji nag lu dul ne maanaam woote ba ngant daf ca am ci wàllu charia yow mi nga xam ne war ngaa wuy ji nga am ngant moo xam na ngaa tawat wala nga tukki boo xam ne mënoo ñëw wala yu demee noonu rek wala maanaam woo bañ la woo dafa am luñ cey sib loo xam ne bokkul ci lislaam te mënoo ko caa dindi bu boobaa nag mën ngaa bañ a dem waaye bu fekkee woote bi dagan na amul benn ngant ci yow itam kon maanaam dangaa war a wuy ji waaw wuy ji mooy li war ndax boo wuyuwul nag da nga daal di mooy yàlla ak ab yonenteem waaw moo tax mu bokk ci àqi woote mooy dem wuy ji waaye rawatina woote yu mel ni ci wàllu lekk wala yu mel noonu genre yooyu yëpp soo ci amul ngant rawatina lekku xew wala yooyu moom dangaa war a dem waaye mbokki xadis bi dafa mel ni niñ ko saraa sax dana aaji ñu leeralaat ko ba dégg-dégg yi gën cee mën a leer ndax maanaam yonent bi alayhi salaam dafa wax ne ñam yi wi nga xam ne moo yées ci ñam yi mooy ñamu ceet da koo tudde ceet rek waaye mën na koo tudde ñamu xew yeneen ngénteeg ak réception wala yu mel noonu yooyu yëpp rek moo tax mu ne charru taami taamul wali maanaam li tax mu ni moo yées mooy lan mooy ñam yooyu ñaara bu ceet amee ba nit ñi ceet ba gan ñi ñëw ak ñooñu ñam yañ cay séddale ya ca gën a riis wala ñam ya nit ñi nga xam ne dañoo nekk ay nit ñoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw ñu nekk ay faqiir ñu nekk ay miskin ba ñëw ci xew yi ñooñu daanaka bu ñuy lekk sax ñoom ñooy mujj lekk wa ilaa duñu lekk dañ leen di xañ ñam yooyee di ko yóbbul patron ya nga xam ne ñam yeen leen di yóbbul ñoom miin nañ ko xam nañ ko bu leen neexee buñ génnee léegi dem jënd ji ko waaye dañ leen di xañ dañ koy xañ ñi ko yittewoo lool
waaye daat koy yéen di ko jox nag ñi nga xam ne ñoom manees na koo am saa su nekk saa yu leen soobee mu ne loolu moo tax ñam yooyu nekk ñam yoo xam ne yu yées la te loolu da nga koy gis ci xew yi lu bare bari ndax da ngay gis xew bu amee gan ñi nga xam ne maam dañoo ñëw rek waaye amuñu barke amuñu dara ñooñu daanaka ñooy mujj lekk ñooñu daanaka ñoom am na lu muy demee sax duñu lekk wala ñam yu baax yi duñ ca jot ay des lañ leen di jox wala yeneen ak yeneen te pourtant ñooñu de ñoom lañu waroon a gën a jox ñu lekk ndax lan ndax ñoom amuñu ko waaye ña ngay jox sax daanaka la nga leen di yóbbu la muy bari bari duñ ca laal lu bëri ndax moom lañ bàyyi seen kër te moom lañ fay fekkaat kon yooyu yu mat a bàyyi xel la moo tax nag loolu moo waral yées gi mu yées moom ñam yooyu mu wax ne nag kon wuy ji woote mu soññewaat ci beneen pàcc muy nit ki buñ la woowee da ngaa war a wuy ji ndax bokk na ci charte yi wala warteef yi nga xam ne nekk na ci àqi woote mooy bu nit ki woowee ba amul benn ngànt nga wuy ji ndax képp koo xam ne sa mbokkum jullit woo na la ci yiw te wuy ji woo ko ci sa coobare bopp rek maanaam mooy nga yàlla ak yonenteem loolu la ci jublu faqad a'aza allaha wa rasula kon mbokk yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp bu baax a baax di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy ñuy topp si YouTube bi di ñu topp itam ci Nourou dareyni fépp rek ci réseaux sociaux yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen wax nag ñu abonné ci page YouTube bi ñi nga xam ne ñu ngi ci WhatsApp bi nañ dugg ci page YouTube bi mooy tax ñu mën a jot suñu hadis bis bu nekk bu ko defee itam di jaajëfal suñu sponsor bi nga xam ne moo ñu gunge saa su nekk muy quincaillerie industrielle Dieng et frère jiit la di jëwriñ Mor ñu ngi koy siyaar moom it di ñaan suñu borom barkeel leen comme ni mu barkeele hadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam nuyu mboolem ñi ñuy safoo kon fii la ñuy wàccee kàddu yi incha allah ba suba ci waxtu wi ci beneen hadis in uridu ila al islaha mastatu ma tawfiq illa billah wa assalaamu aleykum wa rahmatullah. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Dareyni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.